mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bés bi xanaa rek di ballu ak sunu mbokk yi ndax tànt bi mel ne dañ nu ko beral te ñun ñëpp noo bokk lu nu fi indi ñëwuñu fi pour toog ci ker ñëwuñu fi tamit pour di feexlu waaye xërte xëy na waaye ñi ngi leen ci sant bu baax di tàmbali nuyoo bi ci kilifa yi ki fi jiitu mooy maire bi fi jóge di Eric Adams bi nga xam ne mooy maire New York wax naa ko ne ko ñu ngi leen di ndokkeel at ak juróom-ñaar bi nga xamee ne teg nañ loxo Murtada ci proclamation bii nga xam ne mooy tey mooy fanweer at ak juróom-ñaar kon ñu ngi leen ci ndokkeel ñoom itam di ci ndokkeel peuple américain bépp ak autorité yi fi nekk tàmbalee ko ci seen président de la république Donald Trump ak autorité yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci réew mi ak citoyens yi di nuyu nag Pape Dramé mi nga xam ne moo jiite Mika di mbooloo mii nga xam ne ñoo nekk New York ak sëñ Cuun mi nga xam ne moo fi teewal moo fi teewal fondation bi di nuyu bu baax it soxna moom mi seen moo xam ne moo wax ci turu soxna yi daayira Maam Jaara ak kilifa yi fi wax yëpp ñu mën cee lim ki nga xam ne mooy représentant consul bi di sëñ Pape Diatta sëñ Adama Ndiaye bi fi nekkal agence su ASPT ak Xoroy si Thiam bi nga xam ne moo fi teewal moom itam ñi nga xam ne mooy IAS wante di nuyu bu baax suñu Abdoulaat bi nga xam ne moo fi teewal BHS ak ñëpp ñi nga xam ne jël nañ fi kàddu wax fi xanaa rek ñu bala ñuy tàmbali ñu ñaanal ñi nga xam ne ñëpp dañoo bokkoon ak yéen liggéey bi te nekkoon fii di ko ci yéen te yàlla def ñu génn àdduna kenn ku ci nekk loo man rek na nga ko wax ñu ñaanal leen fee ñu nekk tey xéewal ji ak lii nga xam ne daanañ ko sonn yàlla dolli leen ay xéewal fa ñu nekk loolu itam ñu bàyyi ko xel ni ngeen ko xam ne tamit lii mooy fanweereelu at ak juróom-ñaar doo xam di loo xam ne du benn bés di neewal ki nga xam ne moom lañ wax sànq mooy Pape Diatta mit mais nga xam ne moo représenté consul bi mu jottalu ñu sunu nuyoo tamit ministre des affaires étrangères moom itam mu jottali ñu ko président de la république ak premier ministre Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement ba yëpp mu jottali ñu seenu cant ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko ministre des affaires étrangères mi ngi fi xëy na ca kanam dana nekk ak ñun fële ci Nations Unies bis bi it ni ngeen ko xamee lu symbole la ci diine kilifa diine yëpp ñoo ko bokk ndax bésu lislaam la loolu nag bu amee nañ ko téye bu baax ndax ñu xam ne lislaam la te lislaam fu ne jam nañ ko fa fu ne tamit jam ba jàll na maanaam bu ñu jamee def naa deret war naa mën a génn kon loolu kuñ ko def bu baree bu yàggee saw yaram duutu mën a dox bu fekkente ne nag da ci am benn wàll goo xam ne am na ñu ko fa jéem a ñu ko fa téye te ngeen bokk ci mooy fii ñu nekk tey di réew mu mag ju ñu wax nañ ko fi sànq di réew moo xam ne ñoom la yàlla def ñu ëpp doole ci li ñu bari xam bokk ëpp doole moom mbirum yàlla maase nañ ci wala bari nañu jàpp ne moo ñu ëpp doole ci wàllu économie ak ci wàllu lu nekk kon
réew moomu ay caaxaan yoru ko ay foo yoru ko su fekkente ne nangu nañu lépp luñ nangu rek bu ñooña defe na ci seen ñàkk fayda la wala ci seen ñàkk xam la xam nañu lépp lu fi nekk képp ku fi nekk xam nañu bu baax la nga fi nekk loolu nag su amee bés bi jaaree ko ci nun lu am fi loo xam ne mësul am mësuñu ko gis bopp am na ñu lu ëpp alal ëpp ñu lu ne waaye may ñu leen lu demee nii wala boo ko xëy na ñoo ko ñaanul waaye mayewuñ ko kon ñun bu fekkente ne ñun lañ ko jox kon nañ ko téye bu baax téye gi mooy nañ am bu baax xam li ñu xam jël garder suñu ay valeurs yi diine bu jotatee li ñuy def nañ ko teg ci yar teg ko ci ak dal ndax nag am réew la moo xam ne saa bu leen neexee rek saa buñ gisee lu ñu xamul mën nañu xëy soppi loo xam ne xëy na day bette comme nag yàlla def na lislaam dafa fu ne jam nañ ko fa te ñun lool ci lislaam boobu la ñuy yëngatoo lu ñuy yëngu ci lañ koy yëngale kon dafa mel ne noo gën a am jafe-jafe di wattandiku bu baax fu nekk fu ab jam-jam di jóge fu nekk kon bés bi ñoom ñoo ko waxee nag wax loo xam ne xëy na ci diggante état ak état la waaye ñun ci suñu wàllu bopp lañ nuy wax ci diggante sénégalais loo xam ne lu neex a dégg la ci kuy dégg waaye dégg nag ki koy def dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne buñ la waxee lu niru lu neex da ngay gën a laxasaaywaat gën a fasaat sa jom waaye doo daal di yëkkati ko rek defe na yow def nga jeex na loolu nag lañ ci wax it ku ne xam na ne ñoom du ñu ay nit yu ñuy influencé man meeg yéen ak yéen ñëpp ñoo yem ci ñoom kuñ ci gis ci loo xam ne lu dul noona la da nga xam ne yow kooko yow da nga jàpp ne yow rek lañ doon xool fekk duñ defa noonu loolu moo leen may ñu am doole ci àdduna bi ba mën a fat ku nekk te teewul ñuy dox seenu dox kon nag yëg nañ ne ñoom ci seen bopp wax nañ lu ne Sénégal yi am na fu ñu leen teg ndax réew mi am na ñu bari ñu fi dugg ci duggin woo xam ne xëy na amul tegewul noonu ci yoon waaye kenn umpu leen ci ñëpp la ñu xam moo tax nañ fexe ba téye suñu bopp ci xam ne day rafet ndax ñoom it kat seen yëpp seen mbir kenn mënu leen ci contrôler ku dul seen bopp nañ fexe ba ñi nga xam dañ fee nekk ci te mu légal nañu fexe ba nekk ci njub bañ a dugg ci lu ñu war a dugg ñi nga xam ne tamit xëy na egguñu ci loola te ne fi buñ dugg ci lenn lu dul buñ bokk ci buñ di coow di waxantu yóbbu leen ci fekk ndax réew jàmbur la te état Sénégal lam ci man mooy ñaan ak yooyu rek waaye mënul leen a wañ sooxa ci seen dara te ku ne xam na ne loolu état mënta toog di seetaan bëggul ay njabootam ñu di leen toroxal waaye am na loo xam ne tamit bu ca mën dara bu fekkente ne egg na ak ñoom foofu te yàlla buñ fa egg loolu nag bañ ko amee ci diine sëñ Touba ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak moom di ay këri diine ñi ngi nuyu bu baax këri diine yi fi nekk yëpp ndax lii yëfi lislaam la lislaam moo ci am ndam te ci ñun la ko jaarale ci xeet wii la ko jaarale xeet wi nag xeet wii nga xam ne moom lañ doon tuddi ñoo xam ne seen der lañ koy xàmmee nañu xam ne lislaam daf leen a masa dañoo masa sowee lislaam fu bare yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu njëkk a dem ci immigration wala demu fa sax waaye fi mu njëkk a yónnee mooy Éthiopie te foofu nit ñi ñuul ñoo fa nekk booba demagul sax Makka kon ñun am nañ ay valeurs yoo xam ne te ay valeurs rek moo taxoon mu wax leen ñu dem foofu kon ñun suñu nekkee fii yàlla def l'islam fu ne ñu sonal ko fa nekkoon Europe nekk ci àdduna bi am fa doole fenn fu nekk ñu génne ko fa kon suñ ñëwee ba fii di fi ñëw am fi ndam am ci barab yoo xam ne lañ ñooña ñawe woon sax nit ñi ñawee sax bokkul ak ñooña ndax ñi kenn ku ci nekk xam nañ la ngay def kon loolu nañu ko téye bu baax nañ ko téye l'islam téyel ko sunu diine wante téyel ko itam sunu ay valeur téye ko itam loolu bu fekkee ñett yooyu yëpp jàpp nañ ne lii moo ko wane kooku du ay loo xam ne lu ñu war a woyofal la comme na ñëpp ànd nekk benn te gën a xool te ñu xam ne tamit nañu bàyyi xel ne réewum la wax naa ko waxate ko réewum jàmbur la te dañoo am seeni loi dañoo am seeni doxiin kon
lii nga xam ne am nañ ko muy bisu diine nañu ñaan yàlla mu continuer nañ yàlla mu continuer ndax diine la waaye diine nag buñ ko dee wax mooy ki nga xam ne daf caa boole gëm ga diine waxuñu ko rek ñu di ko formaliser di jóg ak a daw ak a wax loolu du diine ci biir nit ki lay nekk nit ko képp ku loolu ñor da nga ko respecté ndax da nga xam ne mi ngi gàdde ay valeurs yoo xam ne valeurs yooyu moo tax nit mën a nekk nit kon nañu gën a sàmm loolu te ànd nekk benn waaye itam ngeen gën a yam ñi fi ñëw di bees di ay xale yoo xam ne dañu jaar ci ay métit dañu jaar ci ay fitna bu ñu defee ne fii da ngay ñëw xaalis jumtukaay la rek du jëmukaay bul ñëw rek defe ne da ngay jël ay say saako wala say walis di jël di dem déedéet noonu sonn nga mën a def sonn boobu itam bul ci yàkkamti boo ñëwee fu ñu leen a yam fooy nanga fa yam bul toraxal sa ay nun ñëpp ay Sénégal lañ kon fii buñ fi gisee yenn melo yoo xam ne dañ naan Sénégal la nun ñi ñëpp kilifa yeeg noonu ak ñëpp Sénégal rek la ñuy wax kon loolu kenn ku ne da koy sàmmal sa bopp buñ def lu ñu warul def buñ dugg ci lu ñu warul def la ca desit moom wax nañ ko kër yi ñu jox Sénégal it wax naa ko kenn du influence kenn mënu leen ñun saa buñ ñëwee depuis fukki at ak ñett wala ñeent dañuy dem ci ambassadeur te ñoo ñuy wax dañuy ñëw fii gis département d'État ñu wax ak ñun wax yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy kilifa yi àdduna yi nga xam ne ñooy président ak ñooñu la ñuy wax ak ñoom seen diggante waaye ñun la ñuy wax ak ñu nit mooy ci li ci ëpp ci yéen lay doon wala lu jëm ci loo xam ne day indi ay jàmm comme na xeebu ñuy ci loolu te duñu nguur duñu ay buur duñu leneen kon loolu nit ki lañu xam humanisme nit mooy tax nit mën a jàpp nit ki nga xam ne nag moom toujours day xool nit nga xam ne bu gisee ci nit loo xam ne jaral na ko mu téye ko xoolatul nit ka nu mel xoolatul lu mu sol xoolatul mu jëmm ja xoolatul dara dafay xool la ca biiram te loolu nag réew mu koy def fokk nga avancé kon yow mi ñu koy def it di la ko xool fexeel ba nite waaye saa bu ne nga bëgg a wane loo xam ne ku la gis lay xeeb te xeeb boobu boo defee na ci yow la ko yemale waaye lépp lu aju yow daf ko ci boole kon nañu ko bàyyi xel bu baax xale yi na ngeen dal bu leen dugg ci ay ci def kër bi di def ci yenn yi bu leen dem fu ngeen nekk ci fexe leen ba def nit yëfi nit bu ngeen ko defee ñun ñëpp noo ko bokk suñu leen yabee wala ñu xeeb leen ñun ñëpp ñoolu lañ xeebandoo kon bis bi daal lool la nañu ko téye bu jotatee ñu gën a organiser tuuti organiser jàmm sonn ngeen xam nañu ko bu baax seen alal seen doole seen lépp yéen ko ci def waaye nag nañ téye bis bi moom defe naa ñi fi nekk di wax ci wàllu lu ñuy dimbalee mooy waa BASS ak waa agence bi ak waa CAS ñu ñëpp ku ci nekk wax na loolu wax na loo xam ne dañoo bëgg lu leen di dimbale waaye nag état la du xaalis yoo xam ne dañ koy jël rek di ko tasaar di ko sànn jël leen yéen itam seen matukaay fexe leen ba lii ñu tuddi daayira ci tur wi moom bu dee ci alxuraan sax dafa doy waar waaye ak nun ko déggee noonu nga xam ne mooy mbooloo muy dimbalante ci yàlla kooku alxuraan la loolu nag buñ ko yamale rek di dajale rek di yóbbu wala dara kooku baax na lool nañ ko ci def waaye nag nañ bàyyi xel fexe ba ñuy wutal suñu bopp dara loo xam ne dana mën a jur dara jural ko fii wante jur ko itam ci suñu réew ba ñi fi nekk di ay mag ñi fi nekk di ay ndaw te bëgg a toog foofa wala ñu bëgg a dem luñ leen mën a dimbali itam buñ defalee seen yëfi bopp ci lay gën a am solo kon nañu organiser waat ci daayira lu ngeen di def ci seen yëf seen diggante ak yàlla ak seen affaire kooku seen diggante ak yàlla kooku kenn du ci dugg waaye bu ngeen di def daayira itam boole leen ne daayira dafa war a am lu muy dajale loo xam ne ñëpp ñu jo déggoo ca mbooloo ma mën nañoo samp dara samp ko ci Sénégal samp ko ci fii ba mën a ëllëg ak si biir ni ngeen di def ak di ko daj ku ne di jël ñaari dërëm di ko dajale loolu bu yàggee du mën a continuer wala dana dem ba xaw a woyof te dana dem ba xaw a sonle kon fexe leen ba kenn ku fi nekk bala ngeen fee jógee wala balaa yéen mag ñi fi jóge ndax ay mag ngi fi woon te am na ci ñoo xam ne jóge nañ fi dem Sénégal bu ñu toogee sax weer bu du ñu am dépense wala at te loolu lépp su ngeen ko teelu te fàggu day xaw a day waar bu ko defee ñii bu boobaa dañu leen mën a gunge ndax ñoom it gunge la ñuy def banque dafa lay jàppale waaye du la jàppal loolu rek lay def ngeen fokk ngeen am lu ngeen di tàmbali teg ko ci fulla ak xam-xam waaye teg ko ci itam ak déggoo bu ko defee loolu dana mën a doxal lu bari kon ñu ngi leen di gërëm ñu wax ne ci Nations Unies la ñuy dem ci kanam foofu dañu wax ne heure bi na ko Pape Dramé waxee 3 heures la ñu wax 3 heures bu jotee nañu dem balaa 6 heures ñu libéré leen seen barab wante tamit lii benn bés wala ñaari fan rek la yàggul
kenn ku ne la nga nekk da nga koy bàyyi ñu def ko defeen wu yiw defeen wu dal bu ko defee bu ëllëgee ñëpp ñu respecté ñu waaye bu fekkee nee ñu 3 heures nga doog ba 4 heures wala 6 5 heures des nga ñëw ñi ci des boo ñëwee kay jaar fa des kay jaar fa ci des ngeen baal ma nag man li ma yow gis rek laa wax ndax mag laa nag danaa mën a wax li nga xam ne dana am ay teq-teq te ñun sequñu ak yéen toog ci suuf sequñu ak yéen alal li ñu seq ak yéen mooy jàpp ne liggéey ngeen di def boo xam ne yéen a koy def te ñun suñ ñëwee war nañ leen a indil dara loo xam ne luy jariñ la moo tax nañu fexe ba bis yi ñu organiser ko bis yi kenn ku ci nekk jàpp ne yow yaa koy defal sa bopp fuñ ci dem ñu dal fuñ ci dem te bàyyi yenn kii yi bu ko defee loolu ñu rek lañ ci